لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله زاد الأربعة waral waar yu defal mooy Serigne Saliou moo ñu war loo waar yu nag gërëm noo nga ci kaw waar yi dañoo topp waar yi wala la yow inshallah jaayoo القرآن والكلام العزيز هذا في الأربعة والجمال خير خلق الله يا رب كل أمل القمران والكرم ثم سلام علي عبد الخالق كل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن إنشاء بك وسرياتا من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني jërëjëfati maam Cheikh Ibrahima Fall mi sàkku sàkkal ñu ci lépp nag sabab ndax bu ne maam Cheikh Ibrahima Fall mi sàkku ba yàlla jël léppam jébbal ko ñi sàkkoo waat ci ak sàkkoom waaye nag da ngay sàkkoo ci ak sàkkoom maam sàkkal la ci doolay Abdou Sakkour Fall ci leen la mu sikki sàkka ñoo ngi siyaari ñëpp tey bëgg ñëpp tey baalu ak ñëpp tey baal ak ñëpp tey ñaan yàlla bool ñu njëggal li dox suñu diggante ak moom waaye di jiital ci nuyoo boobu ak siyaar bi ki fi nekkal Ahmadou Bamba muy a Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Khadimu Rasul yàlla na fi yàgg Mbacké te wér Mbacké yàlla na fi yàgg te wér te yàggoo jaar ci ki fi buntam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Cheikh Jëmbu ànd koog dong yëpp nag bokkandoo yàgg bokkandoo yokk bokkandoo wér bokkandoo wérle ci barkib ki wér tey wéral muy Cheikh Ibrahima Fall defoon nañ ko daaw fekke déwén dañuy baaxantal loolu mooy lu baax du doy ku am xam-xam nag doo ci doyal ngir bis ba dara dul doyee muy ëllëg yawmal xiyaamati aku bar kon na jëf ji bar ci lu baax gaa yu baax yi seen mbokkum taalibe ngi nii di seenub taalibe ki tàllu ci taalibe ngeen taal ko ci taalibe mu tàkk ci taalibe tey taari ci taalibe ñu bokk ndoo di ko tal ci taalibe ba ëllëg yawmal xiyaam ci àjjana ju kaw jëm muy Cheikh Ibrahima Fall fii nag Xelkom njaaga la Xelkom nag buñ ko waxee daanaka mooy adduna xel la ak koom yokku xel dolli koom comme dab dañuy jiital xel nag teg ci koom mi waaye kenn du jiital koom teg ca xel mooy li may wax jaami yàlla yi képp koo xam ne si yaa ngi bëgg bul jël sa bëgg jiital ndax musiba naaru lay la doomu aadama da ngay jël sam xel jiital jël sa bëgg teg ci ginnaaw sam xel loolu mooy ngëneel li loolu mooy tawfiix li ñoo ngi ñaanal ñëpp fajuk aaju nag say rek batin fépp faay man di nekkal fa Ahmadou wa ilaa nga fay waaj a nekkal Ahmadou yàlla na yàlla doole defal fajuk aaju say rek batin bàyyiwuma kenn nag bàyyiwuma kenn waaye rawatina tam ñi nga xamante ni Baye Cheikh ci dogalub Serigne Saliou Baye Cheikh jóg nañ ci dogalub Serigne Saliou jóg naa ci yor sama leget di def am màjjal Touba laa njëkkee jóge Touba ñëw Njaaréem képp koo xam ne tabbal nga ci leget tug Baye Cheikh ndaw gi
wa ilaa geneen leget waaye rawatina legetug Baye Cheikh Ndaw gi ndax dama ne gaal gi déq jëm xel ko ma ngi nii gën a gaaw ci gaal yi gën a neex ci gaal yi gën a nooy ci gaal yi gën a njaflax ci gaal yi àjjana yi bëri nan waaye dañoo wuute waaw fii mooy xel kom waxoon naa ko maa ngi koy waxaat te dinaa ko waxaat te dinaa ko dëkkee wax ànd koog ñëpp nag mbir mi nag mooy saf-safoo saafante sàppalante saf-sapp ci Ahmadou ak Cheikh Rafal safal ña safut sapp li ña safoon continuer safoo Bamba ak Cheikh Rafal ba jëna ji gën a saf mooy Firdawsi ku la gënta saf nag mënu laa sàppali Bamba ji nu ci waaye safloo noonu nga ciy safee ku ci nekk nag bul bañ ñu nekkal ci yow ak ñàkk fayda bul bañ ñu nekkal ci yow ak dafa dof bul bañ ñu nekkal ci yow kii dafa waye dégg yooyu noonu nekk ci rek te xam ni nga ci nekkee dina gën a baax dina gën a leer dina gën a nooy dina gën a neex bàjjana lii mooy kaddu yi maa ngi siyaar ñëpp nag tey tubal ñëpp képp koo xam ne Baye Cheikh ay kaddoom teew na ci yow mu teewal daray ñagas ci yow te yàlla gërëmut loolee maa ngi jéggalu yàlla loolee te di ko jaarale ci yow waaye kaddu yi Baye Cheikh yi képp ku nekk si ci yow mu xaw a doon ak lu ñagas ci yow te loolee yàlla gërëm ko man Baye Cheikh jéggaluwuma la ko nay leer lépp lu yàlla gërëm ci man jéggaluwuma ko kenn ndax ak njéggal amu ci waaye lépp loo xam ne wax naa ko nag yàlla gërëmut loolee maa ngi jéggalu yàlla tey di ko jaarale ci jàmm yàlla yi ndax fii lépp lu waaye di def jëmale ci yàlla ci jàmm yàlla yi rek la war a jaar kon nañuy warmaalante nañuy suturaalante nañuy sàngante sutura nañuy baalante àq nañuy masla ak jàmm yàlla yi nan yaatal suñu xol yi ndax xol mooy doomu aadama yonent bi yàlla tegiwu ko mbubb mu rafet tegiwu ko dàll wu rafet tegiwu ko mbaxana mu rafet jikko la ko solee jikko nag mooy xol Cheikh Rafal daan wax doom fa mataraxas dëgg ndox yëggu fa kon nag ku bëgg a yegg booy boo nga xam ni lii lay yeggale mooy xol bu rafet lii lay yeggale fa la neex mooy xol bu rafet kon nan rafetal xol yi nañuy laabirinte man buñ ma yor mën naa yar sama bopp ndax xam naa xàmmee naa ràññee na am déet kon mën naa yar sama bopp li mat a def nan koy def ëllëg yàlla def ak ñun foofe waaye li mat a def nag ku koy def ay la yowén feneen rek kon nag Fall mi ngoog Cheikh Ibrahima Fall daawee maam Seynabou Ndiaye Cheikh Ibrahima Fall jàmbari góor ñi Cheikh Ibrahima Fall kën sul maqaami ngeen gi maqaama duniyaa ci àdduna wala axiratu ak alaxira wa barsaq ak barsaq billahi yàlla Fall imam kullu muridu mooy imam bépp muridu yawmal xiyamat bi su taxawaay ba Ibrahima Fall sam-sob jant la kulla makkan islam baarul islam waxi dindi kenn Ibrahima Fall huwa baabul xuloo mooy bundu xam-xam wa barul xikma mooy géeju xikma abat ba faaw billahi ci yàlla waaye Ibrahima Fall sifa su dóor yi mooy saafara dënn yi kulla xalbin jëpp xol fil islam yi ci islam kon ñoo ngi pointé fii kaddu yi te di wax ba yeneen i jotaay incha allah duñu tay ak yéen te lépp luñ ci tayee danañ ko xippati sóor ko bàyyi ko mu baar ñu teg ko ci bool yi kullu kuy bëgg sëñ Bamba ak Cheikh Rafal xiwlu ci xiwal googu kon nag sanret daaray ni nóor ala nóoré ni ñaan gi nag faju ko aajo la saay rek batin 2020 bi daa ko génnee riim la nag bu garaw njàmbar chambilat yërmande Serigne Saliou barke Baye Cheikh Ndaw darajaay jaalibatul maraaxib nóoru daaray ni wasila turba muxaddamatul xidma mucca xiwal ak kaaraange defaroo ko dolli ko bàyyi rek bari leeg barkelle jekku ndigal faw jekku njël jekku ndigal jekk ci ndigal tey jekkal ku jekkul ci ndigal ci barkeb ki ndigal Cheikh Ibrahima Fall Lamp aboori jalullahi ñiy sàkko ci moom ndigal ci la mu benn sikki sàkka waaye ci doole bi Abdou Sakour Fall fal gaa ngi nii yàlla ñu Cheikh Rafal dollee fal moom mi fal gi saay rek batin kollu koo daay ak jógal te dem doolay poos doolay ndigg mën a yëngal te bañ a yëng te bañ a yàcc te bañ a yasar sar la ci mbooleem lëf yu lew yëpp yàlla bu suñu dana lew ci liggéeyal sëriñ bi gudd fan wér li wërsëg yàlla na ñu yéex a wër suñuy sëg yàlla na ñoom setaat soog di dégg nday wuy ji yàlla lii laa dégg ndeyam wax ku dégg ndeyam lii nga wax tufli tataay ayun ba barkab seebla saar ja saaka yaa xil lay mahmawlaaka xayral jasa amuna barika awalaaka lay mahmawlaaka xayral jasa amuna barika awalaaka barkab seebla saar ja xayral jasa سار تاريك أولاك جزاك يا خل إبراهيم مولاك سار خير الجزاء مناي سار تاريك أولاك سار جزاك يا خل إبراهيم مولاك سار خير الجزاء مناي سار تاريك أولاك سار جزاك
maaleykum wa rahmatullah mbokk yi seetaan seen télé bii di Bass Media TV ñuy baaxoo di seetaan Diourbel 7 TV ku dégg jazaaka boobu kat xel dem ci sóori dan abadan waaye ku dégg jazaaka bi xel dem ci Cheikh Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba waaye tamit bu ñëwee fii ci Xelkom ci dalub Cheikh Ndiaga Mbaye yoon la ñu yëkkati fi li nga xam ne mooy jazaaka kon ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ñaanal bu baax a baax Serigne Moustapha Sarr xalifa Cheikh Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér waaye tamit di ñaanal jaamu Serigne Bassirou Sarr bi di procureur am di général mooy Cheikh Ndiaga Mbaye jaamu Serigne Bassirou Sarr di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ñu ngi fii ci Xelkom ci dalam ñu fas yéene waxtaan ak ñoom naka la ñuy dundee li nga xamante ne si mooy ndigal li jógee ci Serigne Cheikh ñuy ñëw di fi liggéeyal Serigne Touba di fi liggéeyal Cheikh Salim Mbacké waaye ci taxawaayu ak pas-pasu Cheikh Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba kon balaa loolu rek dañuy dox ki nga xamante ni mooy Serigne Bassirou Mbaye di doom ci Serigne bi waaye di taawam ñu jox ko mu nuyoo bu ko defee ñu waxtaan ak njaboot gi yëpp bisimilah. bisimilah. alhamdulilah ina wàllu yàlla. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ginnaaw ba sant yàlla ak yonent bi. di sant Cheikh Ahmadou Bamba di sant suñu buntu Serigne Touba suñu yaakaar Serigne Touba boole ñu ak moom muy Cheikh Ndiaga Mbaye jaamu Cheikh Bassirou jaamu Serigne Touba ñu ñaan sama borom guddal aw fanam mottali ay naalam mottali ay yéeneem ndax yéeneem yëpp Serigne Touba rek ndax dundam yëpp Serigne Touba la ko jox li nga xam ne Cheikh Bassirou jaamu Serigne Touba joxañ na ko si yoon wi nga xam ne moom moo fi nekk bépp boo xamee ni te yàlla def na seere jëm si moom yow mi usi tax di sa aqbaaraha boobaa kenn du sikk sàkk ak jëfam mën naa seet daal moo la mburu yi nekk si kaw suuf ndax jëfam jëpp Serigne Touba la tàmbalee Serigne Touba lay yem mu doon koo xam ne te nag ñu ñaane ko Serigne Touba mu àggal ay naalam si barke bi jaamu Serigne Touba xam naa ñu bàyyee nuyoo bi dox ba si kanam tuuti dana gën a yaata si waxtaan wi incha allah rabbi jërëjëf. jëf Cheikh Bassirou Mbaye ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci dugg si bu am solo boobu waaye xam naa balaa lool rek ñu dem ci sëñ Baye Mbaye Diouf bu ko defee mu ubbil ñu ci kàddu sëriñ bi bisimilah sëñ Baye Mbaye. bisimilah rahmaani rahim jërëjëfati borom Touba jërëjëfati borom Touba jërëjëfati borom Touba. jërëjëfati Cheikh Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba jërëjëfati Cheikh Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba jërëjëfati Cheikh Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba waaye nag jaaraama Cheikh Ndiaga Mbaye jaamu Cheikh Bassirou Sarr jaamu borom Touba procureur général spécial Cheikh Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nan leen ko waxee woon ca liggéey ba muy door ca woote ba Serigne bi day woote na wuy si nan kon ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax a baax di sant yàlla min may kattan nga xam ne saa bu nu wootee rek yàlla kattanal nu dimbale nu ci ndimbalam gu rëy ga ci baaxoog Cheikh Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba sangam bu tedd ba ban mën a ñëw kon nag fii ci Xelkom egsi nan démb nan leen ko waxoon le 25 muy àllarba tey la alxames ñi ngi ci liggéey bi noonu télé bii ñëw ci sun jàmbaar ji nga xam ne képp ku ko gis xam ne moom sëñ bee ko waajal macha allah yàlla na ko yàlla gën a waajal gën koo dimbali roof ko kattan ci barkeb Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëñ Touba ba lépp lu mu sémb mu eggale ko sagoom ca ànd koog moom. kon nu teewlu rek taataan sëriñ bi ñaax nu soññ nu ñaanal nu ci barkeb sëñ Touba barkeb Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëriñ Touba kon bisimilah sëriñ bi. maa ngi nuyu mbooleem ñu fi teew. waa mbokki jullit yi mbokki taalibe yi Cheikh Ndiaga Mbaye jaamu Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëñ Touba procureur spécial Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëñ Touba nee na mi ngi nuyu mbooloo mépp di jiital nuyoo bi. nee di jiital nuyoo bi nag. ci Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murid. ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa général kullu murid. di ñaan sama borom ci barkeb Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëñ Touba. di ñaan sun borom ci barkeb Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëñ Touba. lépp lu mu bëgg a liggéeyal maamam sëñ Touba. lépp lu mu bëgg a liggéeyal maamam sëñ Touba. mu liggéeyal ko ko. ba liggéey lu fawxa njorkam amin ànd ak jàmm ak wér ñu ànd ko ak moom. cam ànd jàmm ak wér ca ànd koog sëriñ bi amin di ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall xalifa général kullu Baye Fall. ne tegaat ci di ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall xalif général de kulli Baye Fall. xam ne képp ku am ndimbalul yàlla. xam ne képp ku am ndimbalul yàlla. wala
wala nga jariñu. wala nga jariñu. wala nga mucc. wala nga mucc. tey ak ëllëg. tey ak ëllëg. maam Cheikh Rafal Babul Mouridina. maam Cheikh Rafal Babul ni Mouridina moo tax. alhamdulilah rabbil alamin. kon ki ko fa toogal. di sëñ Cheikh Jëmb. di sëñ Cheikh Jëmb. ñu ngi koy ñaanal gudd fan. ñu ngi koy ñaanal gudd fan. ak wér. ak wér. ak jàmm. ak jàmm. nu ànd kaan moom. te ànd koog moom amiin. di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gépp. ne di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gépp. di ko ñaanal. di ko ñaanal it. xalifa Cheikh Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba. xalifa Cheikh Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba. sëñ Moustapha Sarr. sëñ Moustapha Sarr. ak mbooleem njabootu jaamu borom Touba. ak mbooleem njabootu jaamu borom Touba gépp. di ay leeram. di ay leeram. góor ak jigéen. góor ak jigéen. mag ak ndaw. mag ak ndaw. di ko ñaanal suñu bopp. di ko ñaanal boppam. di ko ñaanal taalibe yi. di ko ñaanal mbooleem jullit ak bépp taalibe yi rek. boo gisee. ne boo gisee nag. mën a nan jox sama taaw Cheikh Bassirou mu ubbi. mu ne nan commencé ci taawam bii di Cheikh Mamadou Bachir mu ubbi. ndax mooy sama njëlbeen moom moo njëkk a doon sama taalibe. ndax moom moo njëkk a doon ab taalibeem. ak rakkam yi mu bokkal ndey ak baay. ak rakkam yi mu bokkal ndey ak baay. danoo jaay seenu njureel. danoo jaay seenu njureel. jébbul ci man. jébbalu ci moom mii. te lépp lu may liggéeyal sëñ bi. te lépp lu muy liggéeyal sëriñ bi. di jaam borom Touba. di jaamu borom Touba. da ciy ànd ak rakk yi. da ciy ànd moo ki rakkam. jëf ci li ñu war a jëf. jëf ci li ñu war a jëf. ànd ak taalibe. ànd koog taalibe nag. di nuyu. di nuyu it. suñu xalifa bee di Gunjoon Ñang. sun xalifa bee nga xam ne mooy soxna Gunjoon Ñang. di nuyu Baye Fall mi nga xam ne mooy sëñ Bass di jëwriñu liggéey bi. di nuyu Baye Fall mais nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi di Bassirou Mbaye Baye Fall. sëñ bee ñu boole woon. sëriñ bi ne moo leen boole woon. di nuyu mboolem sama taalibe yi fi teew. di nuyu mboolem taalibeem yi fi teew nag. ak sama wëlëre yi. ak wëllëreem yi. di nuyu. di nuyu. Abdoulahi mi nga xam ne. Abdoulahi mais nga xam ne. généralu jaamu borom Touba. généralu jaamu borom Touba la. di nuyu Assane Ndiaye. di nuyu Assane Ndiaye mais. ak sëñ Cheikh. ak sëñ Cheikh Thioune. ak Aliou Seck mi nga xam ne maanaam jënn jëmm la. ak Aliou Seck mi nga xam ne sëriñ bi ne ñoom ñaar jënn jëmm la. di nuyu yow mi nga xam ne. di nuyu man mii nga xam ne. sama wëlëre nga. wëllëreem laa. sa sëriñ moo nu boole. sama sëriñu nu boole. ngay sama jarbaat. may jarbaatam. di nuyu naan. di nuyu nag. Khady Diop. soxna Khady Diop. ak soxna Ndeye Mbaye. ak soxna Ndeye Mbaye. ak mboolem ku ñëw ci liggéey bi. ak mboolem ku ñëw ci liggéey bi rek. samay soxna yi doom. soxnay doomam. ak seen i taalibe. ak seen i taalibe. maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. nee na ñëpp daal ku fi ñëw rek mi ngi lay nuyu. di la wax ne yow sëñ Bassirou. nee sëñ Bassirou yow mii yor télé bi nag mi wax ak yow nee na. sa télé bi incha allah day jëm kanam. nee sa télévision bi incha allahu dana jëm kanam. ndax Cheikh Bassirou. ndax Cheikh Bassirou. di alalu Lansar. di alal wal Lansar. di sëtub jaam borom Touba. di sëtub jaamu borom Touba. lu mu jiite kanam la jëm. lu mu jiite kanam la jëm alhamdulilah. xel koom gi nag. nee xel kom ji nag. ñëw gi ma fi ñëw. ñëw gii mu fi ñëw. ak li may liggéeyal Serigne Touba. ak li muy liggéeyal sëñ Touba. santuma ci kenn. santu ci kenn. gërëmuma ci kenn. gërëmu ci kenn. ku dul Cheikh Bassirou Sarr jaamu Serigne ku Touba. dul Cheikh Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba. ndax digganteem ak sëñ Saliou Mbacke. ndax diggante Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëñ Touba ak sëñ Saliou Mbacke. ku yàlla bind xam na ka. nee ñëpp ñu yàlla bind xam nañ loolu. taalibeem la. taalibeem la. xaritam la. xaritam la. wëlëreem la. wëllëreem la. lépp lu mus a liggéeyal sëñ Touba ci xalaafaam. nee lépp lu mu mas a liggéeyal sëñ Touba ci xalaafaam. Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëñ Touba moo koy jiite. Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëñ Touba ko moo koy jiite. lépp luy féete ca togg ya. lépp luy féete ca togg ya. man la koy féetale. moom mii la ko daan féetaleel. ak sama njaboot. moo ko njabootam. ak samay taalibe. ak i taalibeem. Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëñ Touba. nee Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëñ Touba. moo ma samp. moo ko samp. moo ma gërëm. moo ko gërëm. moo ma seexal. moo ko seexal. di ma liggéeyloo ginnaawam. digga liggéeyloo ci ginnaawam nag. ci Lansar. ci Lansar. ci lislaam. ci lislaam. ci ngëru murit. ci ngeru murit. ci njabootam. ci njabootam. ak njabootu maam borom Touba. ak njabootuk maam borom Touba. xaadimu rasulullahi sallallahu. xaadim rasul sallallahu taala wa sallam. sëñ Bassirou maa ngi lay seeral ne. nee Cheikh Mamadou Bassir sëñ baa ngi lay seereel ne. Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëñ Touba. Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëñ Touba la gëm. moom laa gërëm. moom la gërëm. lépp lu nekk sama jëmm ji. nee lépp lu nekk ci jëmmam ji. ak lu ma man ak lu mu man lépp moom la. lépp Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëñ Touba la. moo may liggéeyloo. nee moo koy liggéeyloo. moom laa yaakaar. moom la yaakaar. moom laa gëm. moom la gëm. moom laay liggéeyal. moom lay liggéeyal. te roof na ma kattan. ca roof na ko kattan. roof na ma daraja. roof ko daraja. roof na ma màqaam. roof ko maqaama. teg na ma loxo. teg na ko loxo. te ginnaawam. ca ginnaawam la gën a mën ci la gën a mën ci kanamam. xel koom gi lépp lu ma fi jël. xel kom ji lépp nee lu mu fi jël.
lu ma fi jëf. lu mu fi jëf. Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëñ Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëñ Tuubaa la. lépp nu ma mel. lépp lu mel moom. ak nu ma mel. ak nu mu mel. ak ñi ma àndal. ak ñi ma àndal. Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëñ Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëñ Tuubaa la. gërëbuma kudul moom. nee gërëmul kudul moom. santuma kudul moom. santul kudul moom. yaakaaruma kudul moom. yaakaarul kudul moom. daylooma kudul moom. dayloowul kudul moom. lu nekk ci man lu ne. nee lépp lu ne ci moom lu ne. Cheikh Bassirou Sarr jaamu. Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëñ Tuubaa la. moo may liggéeyloo nag fépp. moo koy liggéeyloo fépp. yëngu ci man. yëngu ci moom. waaye du sama doole. waaye du dooleem. du sama liggéeyum ndey. du liggéeyum ndeyam. du sama barke baay. du barke baayam. sama mbaax. du mbaaxam. Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëñ. Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëñ Tuubaa la. yàlla na ma ko sëñ Tuubaa fayal. yàlla na ko sëñ Tuubaa fayal. yàlla na ma ko sëñ Tuubaa fayal. yàlla na ko sëñ Tuubaa fayal. yàlla na ko sëñ Tuubaa fayal. jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. sëriñ bi it ne daal dellusiwaat nag di sant taalibey boppam yi nga xam ne ay doomi xolam lan ñi nekk bitim réew ba mu wootee nee nañ yónnee nañ seenu ñaq egsi na ñii ne ci réew mi ñëpp na takkoo nañ ñëw ca Mor Seck di seen jëwriñ àndandoon nag seenu njaboot ak lan am lépp andil sëriñ bi ne gis na ko ki tax ngeen di def muy Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëñ Tuubaa gis na ko nee na balaa déwén yàlla na ngeen am ba jëppal ca ànd ak moom nee na yàlla dem ba seenu njaboot fay leen ci barkeb Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëñ Tuubaa ñuy sëriñ bi taalibe yi nee na amun lu dul yow lun am yawa nee na nga defoon sëñ Bassirou Sarr rek lan la fas yéene def nee nga gën leen a jàppale incha allah nekk say jaam yow nga nekk jaamu Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëñ Tuubaa nee nga dox nu wéy nu topp sa ginnaaw jërë ngeen jëfati sëriñ bi ne mboolem taalibe yëpp sant na leen ak dëkkandoo yi ya nekk Dakar ne Mor Seck ñëwal leen ak Ousmane ak Omar sant na leen ne ñi nekk njaareem ba ci Modou Mbaye mii di seen jëwriñ ne sant na leen ne taalibe ye ne Ngorit ak Gore ak yene Bamako ak Moustapha ma ne Abidjan ak ñam fa boot ñëpp nee na sant na leen ne mi ngi sant njabootam di santit ay dëkkandoom di sant sama njaboot ne di sant ay njabootam li dale ci taawam ba ci am caatam di sant na leen di sant ay soxnaam sant soxnaay magam soxnaay rakkam di sant njabootam bàyyiwul kenn di santit ay dëkkandoom ndax ba mu wootee ñëpp ñëw nañ allahumma salli ala sayyidina jaajëf Fall Bass Media TV asalaamaaleykum yéen ñu ngi si diwaanu Xelkom Diaga di nuyu suñ jëriñ ñi fi nekk yëpp di ñaanal suñu Cheikh Saliou yàlla guddal fanam ba mu sut bàyyam ak fan waaye ñu ngi leen ziar bu baax a baax di nuyu suñ jëriñ bii nag jëriñ ñu ngi lay ziar bu baax ñu ngi sant yàlla bu baax maa am ngeen jàmm waaye ñu am tawfeex ba wér ñu ngi leen gis seen taxawaay ak ni ngeen nekkee Xelkom ne yéen ay jàmbaari Xelkom ngeen ñu ngi leen ziar bu baax a baax ñu la doon laaj nag lan ngay wax si bis bi waaw bis bi lañ santati Serigne Saliou rek ndax lépp Serigne Saliou la ndax li Serigne bi di wax rek ku ragal bor la waaye ko amul fay la dëgg la ñun nag dafa yàlla dogaloon ñu jógee fii ba Gambie liggéeyal yàlla yónni Serigne Touba mu ñu ñor yàlla dogaloon nañu bëri jaaroon ci daara yi loxoy Serigne Saliou dëgg la ba tey jii ak ñu ànd ko soppe yi ñoo xam ne ay Gambien la nekkoon Xelkom fii di liggéeyal Serigne Saliou ba jógee fi am fi ngërëm delluwaat fan dëkkoon ànd sëñ bi sëñ Cheikh Saliou yàlla na fi yàgg te wér sas ñu liggéey ñu ànd ko mbokk taalibe ak soppe ya jógee Gambie ñëw fi liggéey liñ fi lépp rek luñ ci bëgg rek daal mooy ngërëmal Serigne Touba rek lañ fi wut pour ñu fi dara loo xam ne ndigal rek daal muñu bindi te moo ñu delluwaat waaw sëñ bi moom liggéey moom jëf jël ñàkk jëriñoo ndax lu waay jëf yaa ko moom dëgg la sëñ bi boo ko defaree loo mënut mu fay loo joom boo ko lebalee ker mu fay la guddi kon kooku moom daa jar a lebal ndax am na ko kon nag daa jar moom am nañ pastif boo xam ne fala bu la dañ koy lebal
ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen indiloon si programme waa Gambie bi ñu ngi leen ziar bu baax bi. asalaamaaleykum mbokk yi seetaan télé bii di Bass Media TV ak mbokk yi baaxoo di seetaan seen télé bii di Diourbel 7 TV la télévision du Bawol ñi ngi am mbégte bu baax a baax tey jii fii ñu nekk mooy Xelkom depuis démb ñi ngi fi ci liggéey bi looloo waral sax boobu ba léegi jotuñoo génn waxtaan ak mbokku taalibe yi ngir lan liggéeyal Serigne Saliou bi nga xam ne Serigne Cheikh woote na ko woo ci waa diwaanu Njaareem ak mbokku taalibe yëpp ñu ñëwoon fii ci dal bi nga xamante ne si waa Kër Baye Laay kër yëli ñoo ñëw fii ngir lan liggéeyal Serigne Touba ngir lan liggéeyal Serigne Saliou Mbacke di ko def chaque année yàlla dogal ñu taxaw kenn ci seen jëwriñ ñu fas yéene ko maanaam nuyu waaye waxtaan ak moom naka lay yëgee ak ban mbégte la am ci liggéey bi nga xamante ne ñu ngi koy liggéeyal Serigne Saliou fii ci Xelkom jëwriñ ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay sëñ Bass di la ziar. ñu bëggoon a xam rek jëwriñ tur bi naka la ak ban mbégte ngeen am ci li nga xamante ne si mooy liggéeyu Serigne Saliou bi ak liggéey bi nan ngeen koy dundee ak mbokk taalibe yi. waaw tur bi Baye Malick Gueye la. waaw di am mbégte di ñëw si barab bu tedd bu sell bi di Xelkom te ñëwuñ fi rek pour leneen dañ fee ñëw rek pour sàkku si ngërëmal Serigne Saliou te yàlla ñu ko suñu borom defal. waaw kontaan nañ ci Xelkom gi nag. waaw am nañ mbégte lool ci liggéey bi ñu fi liggéey ndax gis nañ fi njëriñ loo xamante ni kawe na suñu jot. waaw gis nañ fi ak defaru ak leneen lu raw defaru kon ñu ngi sant Serigne Touba bu baax a baax di sant Serigne Saliou di ñaan yàlla suñu borom mu may ñu wér ak wérle ak fan wu gudd boo xamante ni saa yu ko wootee ñu mën fee ñëw liggéeyal ko ci xel mu sell ak xol bu sedd guy si barkeb Serigne Touba jërëjëf. jëwriñ Baye Malick lañ àndaloon di Baye Malick Gueye ñu ngi koy sant bu baax a baax di gërëm xam naa ñu duggaat rek fas yéene interviewé Yaay Fall yi ndax foo leen geesoo ci góor ñi rek seen leen fa macha allah ñu jàmbaare ñi nga xamante ne si dara ñuru leen lu liggéeyal sëriñ bi kon xam naa ñu fas yéene interviewé kenn ci soxna yi soxna si tur bi naka la. asalaamaaleykum maa ngi nuyu Bass di la sant di la gërëm tur bi Ndeye Binta Thioune la ñoo ngi sant bu wér a wér. jërëjëf soxna Ndeye Binta Thioune ñu ngi leen di sant bu baax ci accordé bi ngeen di accordé interview bi ñu bëggoon a xam rek ban mbégte ngeen di am ci li nga xamante ne si mooy wuyu si ngeen ko wooteb Serigne Cheikh Saliou bi. sant rek lan si am te sant gi dañ si jiite Serigne Cheikh te Serigne Cheikh dañuy ñaan mu yàgg fi lool ndax moo fi taxawal Serigne Saliou kon bu fi taxawalee Serigne Saliou ma ngi mel ne moo fi taxawal Serigne Touba te ñun danoo am chance gi mooy lan ay jigéen lan ay ndaw lan danoo bokk sa ndaw ya Serigne Saliou ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def la Serigne Bamba defoon si ñoom ñun si ñooñu lan bokk waaye sant gi nag dañu si boole Xaadim Thioune ndax moom moo tax ñu ñëw Xelkom ñoo ngi koy sant bu wér xam na nag murit laxasu ndigal joxe sa bopp Serigne Touba ba mu jeex tàkk te ñun danoo jox suñu bopp Serigne Touba ba mu jeex tàkk Serigne Saliou Thioune ñoo ngi koy sant barki Serigne Saliou Mbacke ñoo ngi koy sant amuñu fu sant yem si moom ñun dañ koy sant rek bàyyee ko Serigne Cheikh nga xam ne Serigne Cheikh mooy lépp dañuy ñaan Xelkom bu déwénee bu ñuy ñëw barki Serigne Saliou ñu xam ne ñëw nañ te loolu lañ fas yéene di ñaanal sëñ Bass nga xam ne dañuy ñaan moom it mu sut turandoom ba fan ndax moom mooy jaamu Bamba damaa bokk si ñaari côté damaa bokk si jaam Bamba bokk si Serigne Béthio Serigne Saliou moo ma jaglee moom waaye sama waajur taalibe sëñ Bass la yooyu ñoo ngi lay ñaan nga yàgg fi tànd ak wér. jërëjëf soxna Ndeye Binta ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm waaye di ziare bu baax sëñ Moustapha Sarr mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye di sant bu baax a baax jëwriñ Xaadim Thioune mi nga xamante ne si moo andi mbokk taalibe yi fii jiital leen ngir lan liggéeyal Serigne Touba waaye ngir lan maanaam sàkku ngërëmal Serigne Touba ndax moom kat day jàmbaar lool ba ca fee ca Touba Lansar ñooy bokk nekk foofu muy jëwriñ di jàmbaar du bàyyi kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg lool te ànd ak wér di ñaanalaale mbokk taalibe yëpp xam naa ñu duggaat rek fas yéene waxtaanaat ak mbokk taalibe yi di leen sant te di leen wax ngeen abonné bu baax a baax ci seen chaîne bii di Bass Media TV waaye tamit di remercier téléspectateur Diourbel 7 TV di leen wax ci kanam mbokk taalibe yi. bisimilah gannaaw ban sante ñëpp seen tur ak seen sant ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp waaw di sant sëñ Mountakha Bachir moom mi jiite yoonu murid bi di sant sëñ Cheikh Jëmb Fall moom mi jiite Baye Fall yëpp waaw ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sant yéen it waa télé bi waa BM TV ñu ngi leen sant naa leen ca kaw ca kanam liggéey bi rafet na sëñ Bassirou ñoo ngi lay siyaar di ko boole ci liggéey bi taw feex la bu la neexoon ñëw rek yem ci interview mais da ngaa ñëw boole ko di liggéey donc yàlla na sëñ Tuubaa fay yaa si équipe bi ngeen àndal yëpp BM TV donc ca kaw ca kanam di santaat rek di ñaan yàlla lépp lu fi waay indi muy tawat muy bëgg-bëgg suñu borom defal la ko si barkeb liggéeyu Serigne Saliou bi di ñaan Serigne Saliou dimbali ñu ba beneen année bu ñu fi ñëw xam nga ñun comme que dañoo baaxoo nit ñi xamee ñu bernde ba ñu bari ndeysaan dañ fay ñëw
fii la ñuy ñëw di fi dal si yàlla na nu Serigne Saliou taxaw ba année prochaine ñu mën a indaale ay tawfeex yu yaatu di benn di joxe boole koog liggéey jërë ngeen jëf ñu ngi leen sant di leen gërëm.